أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب إليك وجهت الثناء والشكر والحمد والرضا معا والذكرى لك بلا شكاية شكوري يا خير هاد نافع شكور صليت بالتسليم عني سرمدا على النبي والرسول أحمد يا غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomum jullitam di jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa yi ñu fekk ci jataay bi kaddu yi nag kadduy soññee la ak fàttali ak ñaaxe ndax ay jullit fu ñu dajee donte ñett lañ bala ñoo teqali ko war nañoo fàttalente li leen war seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg seen moroomi jàmm kon fàttali googu yi ñu ciy jiital sunu bopp te di leen fàttali yéen tamit ndigali sunu borom yi ak i tereem kon mbokk yi jataay bii yaakaar nanu ne dina bokk ci jataay yiñ du rëccu mukk mbokk yi jamono toll na foo xam ne buñ dut fàttalante duñu soññante duñu ñaaxante ci li nu war sunu diggante ak sunu boroom sunu diggante ak sunu moroomi jaam mën nanoo jural musiba ëllëg wal iyaadu billah te wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin sunu boroom moo wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko del fàttali ndax dina jariñ jullit bi te nit ki yàlla da ko mooñaale fàtte baatub insaan di firi nit mi ngi jóge ci baatub nisyaan mi firi fàtte kon nit ki fàww ñu di ko fàttali li ko war te sunu jamono jii da cee raw te kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ne ab sàmm la te def na ko laaj nu mu wattoo woon liñ ko dénkoon te kenn ku ne liñ ko dénk mooy la ko sunu borom yilifloo kenn ku ne kon am na waar ci tool bi woo xam ne war naa fexe ba du booy te defu ko ruuru bokk yi umpale wu leen sunu jamono ji li ci xew nuur gi nit ñi nuur ci mbon ba àgg ca ndett la gisatuñu déggatuñu lu kenn mësta xalaat ngay gis léegi bu ngeen seetloo da ngeen gis yàqute gi ci xale yi réer gi ci jigéen ñi càggante gi ci mag ñi umpule gi ci waajur yi ceetaan mi ci kilifa yi li xew léegi doy na war ba jéggi doyo da ngay gis ne dañoo sàggane seen diine doya dal sharia sa bakkan gëlëmal la nga topp sa bànneex lu la neex def nu la neex doxale woyofal ndigali sunu borom yi faale woo ay tereem bàyyi woo xel nit ñi rusoo kenn joxoo cër kenn warmaaloo waajur wegoo kilifa yërëmoo ndaw ñàkkub yar ba tegaw kenn fenn ku ne nga mën koo wax lis mënta dégg bëgg àdduna ba koo tane jàpp ne doo moroomam ñàkk yërmande ba koo ëppale doole jaay ko ko ñàkk sutura ba koo xamal sikk wax ko ñàkk doylu ba koo mën a nax def ko ñàkk faydaak fulla ba loo gis roy ko doo xalaat ba xam lu lay jariñ la wala lu lay lor la jombalewu sa bopp dara sàggane xaqi waajur xaqi doom xaqi borom kër xaqi soxna xaqi dëkkandoo nu la neex doxale ak ñoom mag ñi sóoraaleetuñ xale yi ci li ñuy def ak li ñuy wax di def yu ñaaw ñu di leen gis ñu di ko waxante ñu di leen dégg waaw njabootum ñii fu ñu jëlee royukaay seetoo yàlla ci ni ngay wute alal noo mën a amee baax na xooloo lu dul sa intérêt bopp faalewu li nit ñi di dund di añaane sa morom lu mu am nga ne yeyoowu ko nu mu mel nga ne day ngistal du dëgg ci moom jël sa waxtu yépp sànk ko ci lijjanti mbiri jàmbur di finqale kilifa yi di yàquk bokk di tas njabootuk jàmbur kuy siyaare ji ab sëriñ sax te sëriñ Tuubaa tax nga ne ni mu seytaane buntu kër bu ne danga ko fa gis boo ko gisul ci sab sëriñ ne da koo bañ jubluwu ko koo gis muy dem
doo ca topp dem ne moom xanaa di ko gàllankoor séqi woo benn jéego te koy dox nga fa kastal ko doo defar mukk xanaa di jàmb rek lu kenn mësta xalaat ne dina am mi ngi am ci sunu jamono ji lu kenn mësta ñeme ñi ngi koy def ba noppi di ko jéem a layal fi ñu yaakaare ndimbal ñooy jalgati fi ñu yaakaare sellal ñooy nëxal fi ñu yaakaare setal ñooy taqal lu mat a tiital la ñuy dund léegi sunu jamono ji mu di ñu xalaatloo ci ëllëgi njaboot gi di ñu xalaatloo ci ëllëgi société bi di ñu xalaatloo ci ëllëgi réew mi bokk yi yii yenn rekk la ci xew léegi ndax kenn mënta wax lépp ndaxu gi yéeme ba jéggi dayoo boo dee xool tey xalaat da ngay mujj jàpp ne nit ñi dañoo foog ne yàlla amul wala bés penc du taxaw wala yàlla day caaxaan rekk ci li mu dële ak li mu dige wala taxsibanna allaha gaafilan amma yacmalu zaalimuun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar bul jortu mukk ne sunu borom dafa amul soxla ci li ngay def dafa fekk rekk ne sàcc bu dul raw jërte yàqi nelaw wutal na la ab boo xam ne du jaas mukk fala taxsibanna allaha muxlifa waadihi rusulahu inna allaha azizun du intiqaam te xamal ne sunu borom ku respecté rendez-vous la du ko wuute mukk te ba mu waxee iqtarabati saa yàgg na lool te inna saata la aatiyatun la rayba fiha li ci gën a yéeme mooy la taatikum wa illa baxtatan sunu borom xamal nañu ci alquran ne waxtu wi mu fiy jële jaam ñi jege na te kenn mënta tee mu agsi te ñépp lay bett bokk yi war nañuy wéet léegi-léegi di xalaat ëllëg di yowmal xiyam ak ya fay xew muy njàqare ya tiis ya tartar ya te lépp di dëgg ndax sunu borom a ko wax te lu mu wax dina ko def inna allaha la yuxlifu lmiaad dinañu jariñ tamit ñuy xalaat sunuy bàkkaar sunu digganteeg sunu borom di xalaat xaq yi ñu ameel sunu moromum jàmm di xalaat ne bés dina ñëw ci diir bu gàtt ñu gas am pax ba mu xóot ñu ne la ci yomm daldi suul wan la gannaaw te bul yaakaar ne boo dee rekk jeex na dootoo yëg dara sa biir bàmmeel aha kay balaa ña la suul di wàññeeku malaaka mi dina la delloosil sag ruux ba bu nit ñi di jóg di la won gannaaw ngay dégg seen keppati dal nga xam ne say bokk ñoo la indi fii ba noppi di dellu seeni kër wal maytu min baadi insiraafin yasmau qara niaalihim ida ma tuqraw Sëriñ Tuubaa ko wax waaye ñoom ca seen yoonu kër ña nga tàmbalee waxtaane seen mbiri àdduna yow nag nga tàmbalee jànkoonteeki jafe-jafe yu kenn mënta misaal muy xataayu bàmmeel lëndamaay ba tàngoor wa ñaari malaka yi lay seet si muy munkar ak nakiir nga xam ni kenn mënu laa misaal nu ñu mel ndax raglu gu ëpp buñ lay xool seen bët yi day mel ne melax gu fëkk bu ñuy wax ak yow seen kàddu day mel ne ak dënu seeni gémmiñ di génne ay fer ñeent ni ko Sëriñ Tuubaa waxe sawtaahuma ka mithli raadin qaasifi aynahuma ka mithli barqin xaatifi yaxruju min famayhima mithlu sharar inda muxaatabati masuli lbachar te ku yàlla bind ragal nga leen ba ci malaaka yi seen bopp sax dañ leen a ragal wa kullu xalqin minhuma qad xaafa hatta almalaikatu la xilaafa sa tiitaange bu boobaa mi ngi aju ci ni nga nekke woon fii ci àdduna boo fi nekkee lu neexul yàlla sa tiitaange kenn mënu koo xiyaas te ay mettit ak i tartar nga fay nekk ba yowmal xiyaam mbokk yi war nañuy xalaat léeg-léeg ida zulzilati l ardu zilzalaha fa fazia man fi samawati wa man fi l ard illa man shaa allah bu sunu borom joxee ndigal israfil mu wal bëft bi wal gu njëkk ga ba suuf si yëngutu gu jaaxal ñépp ba lu doon dund dee ba mu des jibril mikaayil israfil azrail sunu borom digal azrail mu nocci ruuxu jibril nocci ruuxu mikaayil nocci ruuxu israfil bu noppee sunu borom digal ko mu dee muy waat naan yow sama borom bu ma xamoon ne dee nii la méttee du ma nocci ruuxu kenn ku la gëm nga war cee dégg ne segam dee noonu la méttee ci malaaka yi dina fi raw kon ci nit ki te nee ñu metti wi benn karaw rekk di yëg bu nit kiy faatu buñ ko wàcce woon ci kaw waa asamaan ak suuf ñëpp ñu daal di dee fa saasa bu malaaka mi di jël sag ruux nag dina nuru lu simple lool te noppale ci ki lay xool ngay faatu waaye yow di nga yëg ci mettit ba mel ci yow ne junni at sallallahu alayhi wa sallam sax daana ñaan suñ borom woyefalal ko dee kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañu xalaat léeg-léeg wa axrajati l ardu athqalaha kal farashi l mabthuth bu sunu borom digalaatee israfil
mu wal bëft bi walug ñaareel ga gannaaw ba mu ko dekkalee suuf si dina gëq képp kuñ mas a suul ku ne di pulleti ci barab di daw taxamoo foo jëm ndax tiitaange rafle lool dara du tege ca seenu yaram xalaatal bu baax ne kenn nga ca ñooña du pulletiy daw. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko sang bi góor ak jigéen ñépp dajee te kenn sulu dara loolu dana doy war di sallallahu alayhi wa sallam ne ko bés ba tar na tar goo xam ne kenn du tal seddu sa morom. kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañuy xalaat léegi-léegi waxtu woowu nga xam ne boo gisee sa baay daw bu la sa baay gisee daw, boo gisee sa ndey daw bu la sa ndey gisee daw, boo gisee sa soxna daw bu la sa soxna gisee daw, boo gisee sa mbokk daw bu la sa mbokk gisee daw, ndax kenn ku ne jàpp nga ne ameel nga sa morom xàqata tey jii dina la ko fayeeku te yow sa mbiri bopp rekk doy la ci ñàkk xam noo koy lijjantee. kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañuy xalaat léegi-léegi bu sunu borom dajalee lu mu mas a bind ci benn barab ba àdduna sosoo ba ni mu ko tukkale mooy yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dalika yawmu taghabun. muy nit, jinne, malaaka yi, rab yi, raj-rajloo bu metti mënta weesu loolu. lépp ne selaw, kenn du wax, dara du yëngu, ngir ku ne daa jaaxle ci boppam ndax xamul fu muy mujj. da nga gis sax kuy ñaan sun borom mu tabbal ko sawara ngir tiitaange lu tar ak xaar bu yàgg. kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañu xalaat léegi-léegi bu boobaa ba ñu xëcc jant bi ba yuur yi di xeb-xebi ndax tàngoor, ñii di lab ca seenu ñaq, ñenn ñi di lafañ ngir tiitaange. bés boobu mooy bésub àtte ba diggante jaam ak boroomam, diggante jaam ak moroomam. lu waay mas a def fa lay leere, moo xam muy lum daa nëbb wala lum daa fesal. kon lu mat a xalaat la mbokk yi war nañu xalaat léegi-léegi bu ñu tegee balance yi bay peese jëf yi ay ak fayantoo xàq ya. xaq joo amee nit te baalu la ko fii ci àdduna noo mën a def ak foo mën a jaar danga ko fay ëllëg. da nga gis koy fay ba deseetu dara lum fayee te am na ñu fayagut, ñu jël jëf yu ñaaw yi kooka di ko sottil ba loola mujj tàbbal ko sawar wal iyaadu billah. kon xaq yi lu mat a xalaat la mbokk yi war nañu xalaat léegi-léegi jahannama ak tàngooram ak xóotaayam ak ñuulaayam ndaxu tàngoor te jommul kenn ku dul ku ko yàlla jommale ndax wóor la ne bokk nga ca. lu mat a xalaata ngoog mbokk yi war nañu xalaat léegi-léegi jéggi siraat muy pont bi ñu gàcc ci kaw jahannama boole ko lëndam këriis te mënee su ko ñàkk a jéggi ak ku mën a doon dana ko jéggi te kenn ku ne na nga koy jéggee mi ngi aju ci ni nga nekkale woon yàlla fi ci àdduna. ñenn ñi dañuy gaawee ne melax buñ ciy jaar, ñenn ñi ne fasu naaru góor, ñenn ñi mel ne athlète, ñenn ñi di waaxu, ñenn ñi di temp, ñenn ñi seenug leer day mel ne piilub làmp bu batterie di waa ji jeex boole ca di maas. léegi-léegi mu ne xoyu ñu séq bi jéego, mu ne kamañ ñu taxawaat. mooy yawma taral muminina wal muminat yas'ay nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. ñooñu bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha dalika al fawzu al azim. mooy tamit yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqat lilladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nuran ñooñu ma'wakum an-nar hiya mawlakum wa bisal masir. ñenn ñi di raam léeg-léeg mu am ñu rëcc barastiku tàbbi ca sawar sa, léeg-léeg mu am ñu ca jafanduwaat lijjanti ba tegawaat ca kaw daal di toogaat sant yàlla bu baax fas yéene raamaat. xalaatat bu baax ca ñan ngay bokk ci mbooloo yooyu ñu wax. mbokk yi jàmm bu ne war ngay bàyyi xel de di bàyyi xel bés penc te yii yépp dara du ci jaas. kon nanuy def ci sunu xel ne sunu borom moo nu sàkk te tagguwul kenn, moom nu te bokkunoo kenn, xam sun démb xam sun tey xam sun ëllëg, wàcce ñu àdduna te dara taxul lu dul njaamu ko. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. muy lu war kenn ku ne ci nun te ñàkk a jaamu yàlla amul kenn ku koy gàddul kenn te kenn du ko defal kenn. loolu na leer ñëpp. kon ku bayul doo góob. yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum. bokk yi nanu ragal yàlla ci di jëfe ay ndigalam, ragal ko ci di moytu ay tereem. lii rek moo nu mën a musal ci tartari bés penc ba ak njàqare ak tiit ya. te bés bii doy na waar ba jéggi dayo bu la suñ borom wuññiloon ya fay xew won la ko dootoo lekk dootoo naan. sunu borom nee na bés bii buñ ne la woon kaay ñu dugal sa baay sawara, dugal ca sa ndey, dugal ca say doom, dugal ca sa mbokk yi yépp ak sax say xarit ak ñi nekk ci kaw suuf ñépp te nga mucc, nga daldi nangu fa saasa. bés bii kon kenn mun la misaal nu mu mel. kon ku réer walla ku yaafuus